Mohamed Dramé mooy sénégalais boobu am fukki at ak juróom-benn te nekkoon foofee ca réewum Allemagne faatoo foofee ca Dortmund te ñu wax ni daal police Allemagne ñoom ñoo ko dóor ba mu dee moom nekkoon ab réfugié ba noppi ñu affecté woon ko ci benn centre boo xam ne daal centre bu ñuy dal ay réfugié la foofee ca Allemagne moom nag procureur bi nga xam ne moo procureur bi nekk foofee ca Dortmund daal tey jii nii moom tudd Karsten Domber moom daal moo xëy ci ay mbiram di wax ni daal moom dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllu wér gi yaramam loolu nag tax na daanaka yu bëree bëri yu mu daan def daan nekkutoon tayefam te it amoon na ay jafe-jafe ci wàllu psychologique loolu daal tax na ba tax na procureur bi dafa xëyoon ba ca alxames ji ñu génn daal doon ci def ab jàkkaarloo di ci leeral mbir yi nan la demee moom nga xam ne daal ñi ko xam ne nañu ko timide la woon te it procureur bi wax na ni déggutoon allemand bu baax a baax daan am nag ay jafe-jafe léeg-léeg ci wàllu lekk daal bu ko masaan am daal daan indi ay jafe-jafe yu bëri ci biir centre bi moom nga xam ne nag ñu ngi fàttali ni ñoo ngi ko faatoon ci lundi bi ñu génn lundi 8 août 2022 police nag moom dafa jékki-jékki rek jot ca centre appel ba daal ab appel boo xam ne dañ koo woo ngir foofee daal ñu ñëw def fa ab intervention bu ñu fa waroon a def police daal dafa jékki-jékki rek jot ci numéro bi nga xam ne moom lañ koy wooy di 911 moo ñoo koy woo ci ab sénégalais boo xam ne daal dafa jékki-jékki rek yor ab paaga bëgg a songu nit ñi daal policiers yi nag bi ñu ñëwee ñoom seen jëm bopp kenn ci policiers yi moom moo tiré ak mitraillette bi nga xam ne moom la yoroon moom daal dóor juróom benn bali fital ak juróom ya nag daal di dal gone googu di gone Sénégal ba tax na loolu daal moo waral mu daal di ñàkk bakkanam ñu rawale nañ ko sax ci hôpital waaye bi ak hôpital daanaka amul benn njëriñ ci loolee noonu ndax foofu la tegee fa